koma ba ah mang lay xaar ba beulé a ñëwul way yaru lay xaar pour ñu xol lu ñu géré ki bi acha acha abul yag way ñëwul ñëwul yow lay xaar dama wara dem dama wara bouger voilà ok merci papa oui ça va papa li la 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 ye ba wex nga sandaye ba waron diw te diwuma li mom sama yaay yonam new ci papa da nga ñëmé fa la hé du sa neegu yaay dama lay prévenir li bu ko génné koñ bi dé nga ñu na sam papa ñëw ci wa sama pal ga rek li lan la lira ci waye ndaw samba wa légui li li lan la di kon kan kan li la pour lan la papa lu ni fang kenn du ko jex mëno jaakaal ma ngay gis na li nga bind fi lé ay ñom diw li nak yoy note sama yaay la ko jox pour la néna pour koor gi ndey ka la mo defal budget ni bi sa budget yaay la waw ok ñu waye wé yi ni ñu sax der yi e way ci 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 li yeb da ko jënd ci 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 kër gi xana gisoon ñu toll ok ni moy bi la koor ba mu diya sa mo siya da nga am la ci jaar non non c'est bon amul problème kon bax papa nak yaw pli kan mo do bind li ah lo da jara lat man intello bi ci keur gi dama ko bind ok yow boy bind li sa yaay di la expliquer nga xamni li ni nga ne li kat sa papa te man man li li gis nga ni ko ton gis nga li nga bind ni mu ton mais pas li bari wul li ay ki yo sewal ay saucisson corne beuf yi nga xamni mën ta ñak yow laaj ñu la lu metti di papa géré ko ya pli mën nga ko wa yow li moy la ni nga def di moy la ci lan ki du sauteur ah sen rombante nga yakani ma dama ciude ciude ko xamanteni war ngeen rombante def sen jet te duma xam li lan la ni nga koy rombe tial eh ni nga koy rombe daf ma nuyu way bu la nuyu du yey rek do ko nuyu kuma nuyuul do ko nuyu li lan la eh xam nga lan xam eh xolal bu le li lan la yow tamit bina yaa ngi tak ay verre dama daj lan la xana mëno lire gis na lima lire kay man kay lima lire la bëgg bilan bi kat li bilan bilan wala la bu koor gi man na ko bind ya ko bind wa yow dañ na la sa bay milliardaire la wala qu'est-ce qu'il y a ha 350000 li pour la man mako joxe ci koor gi pour koor wer wer koor dess na sax nax sama yaay amna ñum ci def yo xamne man duma ko lek sino dañuy tek ndogu bi may sour sama bilan bop dama koy remplir après binduguma ko am sa yaay ñu ci biir ñé ko mu fekk ma ci salle bi dama nga waxo mu fekk ma ci salle bi 350000 melni milliardaire la xala ñi dañ may bëgg photo xadi li tax ma wolé nak dofu leen ci da japp ku ne xam nga ko li la mënu leen xey di ma tital deglu ma waaw yaa fi wote sa rassemblement mi ni waaw la melni ko yor sa équipe nawétal xam nga luma bëgg nga xam ko kër gi na fim tol ni doxalin bi day soppeku ci ni wala ci na ndax kenn ku ci nek gis na la nga mel fitu mu bërsani ku ne du dugg digeen man nak mom binduma bindanuma message ma la vocaluma la xam nga luma lay laaj 450 lay laaj yu ma wajé ci ci koor gi point final sama wax du gatt lool la wala ni bila yow mi bindul ya gëna dis li ya def 450 450 moy sa bila yow pour koor jox ma nopp bu baax bi ali badis ya ngi may deg wa fi ba ma fi ñew di fi nek ak yow boba dara amul tay la neex ba ku nek rek mën nga ko jël duggal ko gis nga lama la muñëlon demb ak barki demb day jeex tay ndeysa est ce deng nga ma degi na la ma lay deg may awa nak may yaay ko ma indil nak mën na ko bot waye nak bu déssé ba li sama digënté ak yow nga wara def li war ci man duma la ci may deureum ndeysa ni ma la ko bindalé bu ci dara manki lepp nang ko wone tek ko fi ah way da yena wara lolou deng nga ko bax kon bax na nopalu yena wara def yeen ben way ngeen am bama gën dëd ngeen ba sétu len baram mako fi muñ mako fi xaar lolou moy sét sens yow lan la
yow mëno bayyi wax man ngay laaj man yow mëno bayyi xala xala bi ñu man yow la waxal ban xalé man mi man may jégg bi nga xamni man faalé wu ma kenn man man may aaw bu wooru sama bop may leen ñu jamm waaw may leen ñu jamm seen wax jaangi bëgg bari yow fi juro fi kenn kay ma xamal ñun suñu yaay ya nga kër ga tok waaw ñu jur xamul luma lay yegal gis nga koor yama daan muñ bi du ci bok waaw ndax gis na nak sama morom ni ñi préparer kooru ren gi to non la ko bëgg préparer nak yow mom problème bu sen nga am ndax yow kaas yi takalo sax amoko kaas yo xamanteni japp kay yi potat yow bu ñaan jek yow mato jek yow sa taaju kay baxul avocat mo tuddu la yeena ma wo wala man ma len wo xam nga luma len bëgg xamal yeen sen budget bi bima ko calculer dafa nek ci 1,25,000 1,25,000 man ma len koy jox pour ngeen koré koor kasse waaw yeen lu ngeen melni kuy defal talibé yi eh man xam nga né wañ na sax amna lu may sét déjà 250,000 yow xam nga né man wañ na ko wañ nga kay 275 yow xala dama yeb man mi tamé ci 350,000 borom 400,000 na eh waxuma yow dé 400,000 li ngay tudd mako mom ndax ma fi wax 400,000 xam man nga yeb man nga yebut sama mbodj yow la nga ton 400,000 nga mako mom ma bind ma wax sama 400,000 da binduma wa kon nga jël jégu ñak yeen ma leen wo wala yeen dama wo xamna li nga kër ku wara mën ngeen ma déglu ma wax 1,25,000 moy sen bilan koor xana yeen daara yi wala wa koñ bi ngeen bëgg defal ndog amna lo xam yeen na mala man wañ na dé dama ne xam la wax nga wañ na la nga wañi ah 275,000 nga na wañi nga lolou wañi nga gis nga liñ doon dundé lañuy dundé ba koor gi di ñëwaat sax yalla bu défé li gën ñu def ko koor gi ni ñu dundé won bi passé lañ koy dundé lér na wala léru bu ngeen amé cheikh aw naan su ngeen amé café touba naan kan mo la koy nok ku ko mënta nam nga dem sa kër yaay man mo té man néwuma fi di problème dé néwuma ki wala ka ku mëna tok tok ku mënta tok nga dem sa kër ndey lu lér la lu wax ñu dox ma kan way ku la xamé nak jaalo lool ngay wax non ma ci deful centimètre ok ci menage merci tontu bobu def li ngeen wax moy am ay jabar da ngay yamalé tuttu wéru ko bi ci ñew am ci 275 bi téel yo balé ko mo féké ci biir nga réglé ko comme nang daan def téel yeb ci 350 li la la ni téel ñu dina ko téel yo 400,000 ko verbal la téel merci ngeen na setat sen bop yow mo wara setat sa dugg ci bir keur gi rek lepp na tek lepp na tek ba bari ba mo duggé ci keur gi na lepp na yah eh xam na mo bëgg yeen ñaar ñi keur gi neex na nak man ak ma mën sama bop fi sama place mën bu baax sama bop yow mëno dara dafa fekk na nak goor du sour mëno dara goor dafa yor jikko gil jikko gilem day lek fi di sentu fe lolo tax di te ginaaw day lolo tax bu yaatu won ñun ñi duñu ñew yaatuul yo da xamoo li nga wax ah ya mom ya mané ku ñewul sa awu dugg ci yow man ngeen gis nak dimbali mala la ngeen gis xam leen nan la toogi ci kër gi ngeen da ngeen di ñam ñew wa li nga ñam lañu bëgga ñam ngeen li nga ñam lañu bëgga ñam motax li tax ba nga tok ba tay ci heure bi mo la ne lu man nak kan wax la li dérangé wu ma li dérangé wu ma dogu di wax ak ben magatu jéet mu may dépasser may ñu jam yow da nga yabaati xamoo sa bop sof ba bëgga dé bari wax di melni ben sepp ci ci yow ko mo eh yow xala sa musoor bu wad bi eh sa yonewu ci man nga ñëw wa yow la ñëw sama morom fekkul fi feul ci suma duggé ci biir dina ko lidenté wa yow mi tok ci salle bi di benn benn man yow lay nokk leg waxal man ni waxal pip man waxal ka ngay nokkanté ci biir man dama né waxal pip man tan na leen dudu ay nokkanté ci feul sama so demal nokk ko luy lamiñ ba bëgg dé ta tapet nga